wala bés bi le jour daal di may xamal ne fi mu ne day benn loi moo am ci réew mi mooy loi tama boo xam ne mani la day segg ñiy jaar ci parrainage bi waaye kenn jaarul vox populi naan ko déet ñaar kay jàll na ci ñaar fukk yoo xam ne ni ki démb ñoom lañ doon sëgg di yër seeni dossier tribune yéen kaay ne ko dara processus parrainage bi mani la wax ji du deñ am na lees waxul lu ca amul transparence ci boppam ga ñu ne woon amu ca ay junni électeurs yoo xam ne kenn gisu leen ci fichier bi ci biir conseil constitutionnel laaj ba samp moom moo di mani la ñaata fichier moo am ndax nag gaa yi ci boppam seeni pièce buñ ca bindee mënees naa wote ñu dem ba ca conseil ba ñu xam le ni duñu ay électeurs laaj wa samp moom moo di ñaata fichier moo am ci réew mi ban fichier ci boppam le conseil constitutionnel daal di yore yéeni kaay bi des médias bi naan en tout cas njiital gëm sa bopp ma ne woon politicien attention ci biléb fichier bokkun ma la biléb fichier ku yabul tiit ci gileeg fichier waaye tam seeguk parrainage bi daanaka am na dëgg ci gaa yi ndax tey jii ku ñëw conseil ne la ale demal faw yi ñañu dàq ci boppam bari na wala tribune yéene kaay naan man en tout cas direction générale des élections fi mu ne génn ab sas la am moom moo di génn nag leeral sénégalais yi te bañ leen uppaajam ne leen fichier bi nga xam ne moom lañ yor nii bu baax la wala baaxut askanu Sénégal nga xam ne moom na boppam kenn tënkutu leen nekkunu ci mbuumuk njaam askan woowee la ñu ne direction générale des élections bi nga xam ne askan wee ko dénk nañu génn waay leeral sénégalais yi dalal seenub xel ci gile fichier nga xam ne daanaka xel ñaaw na ca ba nuppi l'enquête ko di naan en tout cas fichier ba moom mi ngi mel ni pièce ba nuy jàppee jinax ku ñëw mu naj ay yaa yëgul yéene kaay bi naan man ni ki démb ñamu jàpp ci piège ba bari na le témoin yéene kaay naan kon fi mu nekk fi mbiri tollu daanaka lu toll ci ñeen fukk ci ay candidat moom fichier bi naj na leen ne leen du ngeen dem élection vox populi naan man daanaka massacre ni ki démb moom moo am ca conseil constitutionnel gannaaw professeur Daouda Ndiaye ak Aliou Mamadou Dia bu pur te sax Aliou Mamadou Dia dañ ne ko demal nga mutti li ñëwaat ñëpp ña jaar ni ki démb dañ leen téye l'enquête naan kon moo taxit benn ci candidat kese moom la jàllam wóor ni ki démb moom moo di professeur Daouda Ndiaye fukk ak benn ci ay candidat ma ni la seen dossier moom jotuñoo sax yoru parrainage ba ndax dañoo versé wul caution le témoin naan kon Aliou Sarr Cheikh Bamba Dièye Cheikh Bara Dolly Mbacké ak Birima Mangara ni ki démb piège bi da leen jàpp seenub candidature jàllul turbine yéene kaay naan kon juge Amadou Demit jàllul Idrissa Seck mi moom mi ngi xaar mu tiligi l'observateur naan kon déet Idrissa Seck mi nga xam ne élection présidentielle yi moo toog ca ñaareelu place ba tey jii ñu ne ko yow Idi daanaka juróom-ñeenti junniy doublon am nga ko te bii nekk sànni tàccoom moom Idi élection présidentielle bi bu ko mujjee mën na dem toog bàyyi élection ci réew mi ngi ci danger réew mi quotidien naan kon Idi kat dafa matalul Sud Quotidien naan kon moo taxit recalé nañ ko moom Idrissa Seck naan kon demal mu tuliji te ñëw le quotidien naan kon fi mu ne mi ngi ci danger de ndax Idrissa Seck lu toll ci juróom-ñetti junni juróom benn téeméer fukk ak ñett ci ay doublon la am war ko daar muttali tribune yéen kaay naan leen dara de gars yi ñu bëgg ñu jàll danañ jàll ñañ bëggul ñu jàll duñu jàll fi mu ne nag ña ngay éliminer bien bon di tas yaakaaru ñoo xam ne daanaka daal dinañuy bàyyi seen lépp daal di dugg ci biir réew mi daal di dagat baatu askan wi ba mar day taali tey jii ñoom la ñuy jël seenub xob di sànni bu ñaaw wala vox populi naan kon en tout cas tey Aly Ngouille Ndiaye Mahammed Boun Abdallah Dionne Karim Meïssa Wade Malick Gakou Habib Sy Souleymane Ndéné Ndiaye Mamadou Diop Decroix ak Babacar Diop daañu xam ndax wërngal bi njëkk bi tax ñu bokk ci élection présidentielle bi daañu ko jàllam déet le mandat yéene kaay nan man laataa ñu yor dossier Ousmane Sonko manees na leen wax ñaawteef yi nga xam ne am na ci dossier ba mu tàbbi kaso moom Ousmane Sonko yéene kaay bi naan man en tout cas bañ weex na waaye deret a ko lal bari na ci kàddu gii sànq na Ousmane Sonko ay lëkkaloo yoo xam ne nii la façade rek bëggoon xeeñu parfum te amoom njëgam daal di jege ji ka ko xeeñ daal di faagaagal ci wàllu politique nag koo xam ne daanaka jàppe woo ko woon ab adversaire ab naataango nga ko jàppe woon caxatee ko ci anam mu ñaaw te lépp nag siiñ te gëmoo ko moo ko waral le soleil yéene kaay naan man boobu sàll ngaari lu toll ci téeméeri junniy logement ma ngi koy waajalal diaspora bi nga xam ne nekk nañ fii ci dénduk Afrique laas yéene kaay naan kon waxtu woowu moom sàll ba tey ma ngay gate maire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi xam nga radel ab kuréel la goo xam ne ay maire yi nekk fii ci Sénégal la daal di lëkkale maire bu Malicounda Maguette Sène daal di koy taxawal ñu amoon ay doléance yoo xam ne jébbal nañ ko président Macky Sall bokkoon na ci la ñuy fay maire yi weeru yàlla sàkk ñu daal di koy yokk jëlee ko ci 300 000 francs yóbbu ci 800 000 bu adjoint ñu jëlee ko ci fukki junni daal di yóbbu ca ñaar fukk chef lieu département yi mën a am million yu wil yeeg région yi mën a am million ak téeméeri junni conseillers yi mën a am ay ndàmpaay ba ci ñaar fukk ci ay junni fi mu ne nag yéen kaay bi naan man mënees naa kàppar ñi de ndax président Macky Sall daal dina leen di nangul seen doléance yooyee la radel ma taxawoon 2023 ak tey doon ñaxtu laas naan man président Macky Sall fas na leen ko yéene defal turbine yéen kaay naan kon yemul ca salaire ya waaye statut élu yi ci boppam moom président Macky Sall dana ko yëraat gannaaw bi nga xam ne Maguette Sène jiital radel ñaxtu woon na ci ànd ak ay élu yoo xam ne nekk nañ fii ci réewum Sénégal waxtu
info vox populi ma ngi may xamal ne fédération bu syndicat bi nga xam ne ñooy yëngu ci wérgu yaram fas nañu yéene banque seen loxo ci diirub ñaari fan c'est juste ci wàllu yoon it diirub ñetti fan ñu fas ko yéene banque seeni yoxo turbine naan kon booba Cheikh Mamour Insa jeexal na at wi ci gàmmu gam ku daan amal atu yàlla sàkk jooyanti ndaw yi waxal leen ci wàllu diine waaye tam xamal leen seenug yoon moom Cheikh Baye Mamour Insa booba turbine sport ma ngi may xamal na ci wàllu football ña ngay waajal coupe d'Afrique des nations waaye Aliou Cissé joueur ya mu woo ba tey matagul yénn kaay bi di ma xamal ne Khadim Gadiaga nee na Modou Lo day pare na ngir jël ñetti avance bu Tafatine bu Reug-Reug ak bu Sa Thiès l'observateur naan maan faatu gu ñaaw mu am ci diwaanu Pikine soxna si dañ ko fekk yaramu neen ñu xoj ko mu daal di faatu nañu fekkee ka ko faat di ab dëkkandoom ci kër ga daal di tey xel njort yi daal di dem ne waaji ci boppam da ko bëggoon sàkku ba nii kenn amagu ci genn xibaar ndax waaji ci kanamu enquêteurs yi jooy ak jàpp bopp la fa nekkee ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm